والصلاة والسلام على المبعوث رحمة وهداية للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مبوك يتدي دجيتي بربي غور اك جيجين مات اك نداو جوليت اك كودول جوليت waxtu wi motax serigne mbay nga balma ñu ngi nuyu ñepp kenn ko le ci touram ak santam ñu ngi jital ci nuyo bi fa tabarakallahu a'immay ñu fi fek yeb nuyu ñu fi teewal suñu serigne soxna ay desi ndaxte nak ñun njabotu bayil haji khalifa gay wala njabotu mam tafsir abdurrahman bu ñu nuyu tuddu seen mam motax mam serigne haji malik da soxna ayda cheikh alhadji abdourazik da bax mam serigne hadji malik radiyallahu ta'ala anhuma nuyu khalifa ba serigne babacar si mansour ñaan yalla yalla defal ko wër yalla yalla sam ko te ar ko ñun fi buñu fi dajé yéne ci ñuy serigne ndax yéena yoré drapeau serigne bi dere jëf jeng nuyu madame le ministre adjaratu maryam badian fa tabarakallahu ziar ko ñaanal ko yalla li nga xamni mom la yor ci rew mi yalla nako ci yalla defal ndam mom suñu xarit la suñu soppe la waye suñu serigne la ndax cianaba fala sama baye alhaji khalifa gay di firé gamu gamu ba suñu mam cheikh alhaji ibrahima sek ba jinné ja wacc ci tante ba motax suñu baye yemalé wul won cianaba ak fenn baye wosénu bu ba ko daan wayal tuddé nako do muy khalifa bu kon mom gannaaw cieur bobu day suñu sëriñ nuyu bu baax suñu xarit madame suham wardini muy madame le maire mom yalla mo dogal ma soppal ko sama bop buma ko fekke ci jotay sa damay contane xawma lan la xamna daf ma bayyi legi waye dan naka conférence sal sax bu yag xamna nak ko demé legi amatul jotu conférence ñi ci gannaawam ñoo war di organiser waye suham wacce bopam te man tawadha lillahi rafa'ahu allah wacce wacce bopam ak muñ baña wax baña tontonté moko jox tay cieur bi nga xamni même bëgg ko ndax fi mu ko joté xamna ni du ko neex waye force no def yalla def kon yalla nako ci yalla jappalé nuyu bu baax alhaji cheikh gey le maire cheikh gey fa tabarakallah mom sama serigne la damay jang ci mom buñu dajé ndax dafa bari lu muy wax li yalla nan wa man yuta al hikmata faqad utiya khayran kaseera leg leg nga dajé nit tari aya alquran yudul jeex ngir soxla ben baax ba ko expliquer mu teur ñu jox ben nit kaddu gi mom du tuddu aya waye nit cëpp ci baat ba nga xam li nga bëggona wax ci wax nako mom lolu mo ñuy dal ci mom leg leg buma tuddé yu bare bare dina koy tuddu fa tabarakallah ci jota yu dul fi sax dik ñu ngi fanan jaxaw salu buñu joggé fi ñu ngi ak ci ties ay 9h biñu fi dama erreur ndax 5h moy 10 defé nañu ak ci nañu mani tel nañu ak ci na yobbu xalé yi ñu dem waagu ñaay man ma dem kër ya biti fuy ma jor julli ci jaaruma sax point 1 julli fa takusan so ga ñew waye ma ngi jéggalu ndax tel na joggé ties waye buñu joggé fi inshallah ñu nga ñuy xaar ndoj 30 km de daara jolof la terit ngay daw inshallah ñaanal leen mi yalla yoonu jamm ak salam seen conférence bi ñu nuyu mbolo mi nga xamantani moy délégué de quartier yu jigen bi man yaakar naani buñu duggé ci biir thème bi seen thème bi moy al unfu dittul mar'ati wal atfal non la tuddu moy violence yi nga xamni mu ngi am ñu jëmele ko ci jigen ni jëmele ko ci xalé yi lan moko waral d'abord bu ñu jullé ba ñew di ngeen ko xam bu ñaarel bi moy ku yalla dogal mu di ko def mo xam kay violé goor la wala jigen la goor gu violé jigen wala jigen du violé jigen comme nonu mu lan la l'islam wax ci mom inshallah bu ñu jullé ba ñew di ngeen ko xam waye bi mu ko defé ba paré ban atté la l'islam wax ñu tek koko inshallah di ngeen ko xam waye nak lan mo waral ba fi ñu tollu
problème bobu muy solution amaguñ ci solution ñu ngi def noné noné ñu koy def waye ba tay mu ngi am lan lañu def ba bimay ñew rek ci auto bi bimay ñew ci auto bi defé na ni bimay garé fi waccuma 5 minutes di wax téléphone xam nga lan la cour go xamantani def na lu metti ci jigeen kon buñu né al unf jibul mar'ati wal atfal min délégué de quartier yu jigeen yi ñoo invité délégué de quartier yu goor yi and ak seeni borom keur madame le ministre tok madame le maire tok le maire cheikh kay tok fa tabarakallah délégation yi hadj makhtar ñu ngi lay nuyu bu baax borom xam xam yi tok ci yow la warona jaare le nuyu borom xam xam yi ñi tok ñu ni tay nañu waxtane violence bi nga xam ni dañu ko min legi muy am toujours bis bu jot nga deg ko dal ci kaw jigen lek lek mu violer ko physiquement lek lek mu violer ko verbalement yoy yep l'islam amal nañu ci solution ñun nak dafa melni buñu julé ba paré dinañu xam ndax ñun bëgg nañu mu régler am bëgg ñu mu régler parce que bo bëggé dem place de l'indépendance ñu ni la jëlal jaaral ni nga def gauche ñu ni la jëlal corniche bi par exemple nga continuer yow nga dëgër bop jaar yoon bi picine nga jëm waye do ak lek lek lenn li du l'islam lek lek lenn lu duñu koy def dedet lek lek ñun la ñoo dëgër bop yalla mo gëna xam doomu adama yalla ni bu len ko def ñu ni waw yalla ni kuko def ci yeen nañu ko def ni ak ni ñu ni waw mu ni bu ngeen bëgge mo régler fi ngeen di jaar ak fi mo régler ñu ni waw ba paré baña def lolu est ce que dina régler kon bokk yi tegg leen seen baram fofu ñu daw julli ci inshallah bu ñu ñëwé bu soobé yalla inshallah ñu ba yalla yeesé ko ci bës ba day sant yalla delu ko jël mu ko santoon inshallah légui nak dafa am ben rakam néna délé carte jigéen yi mom mo ci jitu depuis 2004 mu yaat bëggon yaatal gannaawam pour mu gëna yaatu té dana gëna yaatu délé carte jigéen yi dinañu gëna bari inshallah rakam yi jox ko cër jox ko respect tek ko ci place am adja fatal néna délégué de carte cité assignant néna dafa am tarang bu Cheikh Ak Serif Mamin Aydara néna fu anniversaire papam jot Serif Mamin moy ñew waccel ko kamil néna tay ji mu ne day defal Serif Mamin Aydara tarang fu mu ko fekk saye ko fekk biiram defal ko tarang mu ne kon daf ci bolé nak tafsir Abdourahman ay cheikh lañu bolé ci Allah ji ay samba ko samay rak lañu néna kon nak séri sa rak ñewugul sa mak néna cadeau ya ngi ni benn bi madame le maire am taxawal fofu rek les violences, la violence faite aux femmes et aux enfants. Vous n'êtes que tembo xamné ni ci actualité actuellement ni lolu je pense que du luñuy wax nit ñi violence yam ci dëkk bi nit ñi dégg ngeen ko goor gu ray jabaram wala xalé buñu door ba ray ko yoy yep violence yi vraiment lolu du mo nek actualité dal ñun timit ñu décidé def ko suñu thème peut-être wo ci nit ñi ñu mëna dégglu ndax dañu gis ci conférence nit ñi dinañu dégglu du bok ak yenen xumbu yi nga xamne bok fa bëgg lancer du mëna nek ñu suñu première édition ñu def ko conférence waxtané ko pour sensibiliser ndax conférence bi goor dina fi ne jigen dina fi nek ñu wax leen ñom ñu delsi wat comme un vrai musulman xam lan la sharia wax ci jigen goor guy neewal doole jabaram ndax wala jigen guy neewal doole jëkëram association bi association des délégués de quartier la bo xamné dafa regorger goor ak jigen ndax bari nañ pour le moment mais ci biir association bi dañ ci créer mouvement bo xamné mom les femmes délégués de quartier ñuy tuddé sen bop andaru jom ñun nak ñu am objectif bo xamné ci social lañuy dox ñi ngi def ay activité yo xamné ni ñi ngi ci don de sang yi ñi ngi def ay don de sang ñi ngi def journée sans mendicité ñi ngi def ay yépp dal ñi ngi ci ñi ngi def journée yo xamné ni vraiment machallah ñi ngi koy def dal yo xamné pour apporter quelque chose de positif ci société bi association bi je pense que rombu nañ 416 délégués de quartier mais ci bir 416 délégués yi
Nous sommes 38 femmes.